أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. بقي الذي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دي غلو وقتان وي نونغي ساكو تيهو بلنغا ويل غجولي تي رسول الله صلى الله عليه وسلم دون تدنغنان صلى الله على محمد. بقي تينك نونغي جمالي سن وقتان وي ci téré bi yalla bi di alquranul karim ngir fatali len ci ay ngeneelam ak xamal ko ñi ko xamul won ndax xam gi dina tax ñu gën ko fonk mom téré bi yalla bi gën ko japp gëna taxo ak mom gën ko wormal li ci ngeneel nak mënu ñu andi sax azaka ci ndax bari way bi niki nonu tombe yi ñuy waxtaan yépp ci koor gi benn tombe bu ne buñ ko bëggona waxtaané ba mu jeex yaakar na na benn tombe bi rek dana jël koor gépp motax lu ci nekk rek dañ koy teunk andi ca lo xamné danañ ca mëna jariñu rek bokki alquran moy téré bi yalla bimu wacce ci sayyidna mustafa sallallahu alayhi wa sallam leralon nan waccien wi ci waxtan ye jitu ci tombe bi ñu doon waxtane shahru ramadan alquran doon ak njub doon luy gindé di téggé ci siratal mustaqim doon yermandi yalla ju jëm ci mbolem nit ñi muy wax ju mat seuk ta matale amul dara lu mu baye borom tere bi ci bopam mo wax ma faratna fil kitab min shay'in amul len lu ñu baye ci tere bi motaxit moy tere yalla bi fi sax ba adina di tukki ta mo koy samal bopam wa inna lahu lahafizun nu nit ki wara dundé ci kaw suuf ni mu wara doxalé ni mu wara attéwo lepp yalla wax nako ci bu mu sakk gu dara bi mu sakké mbindé fi ni ñu fi nekké ak lay xew ëlëk bayiwu dara li nu yalla sant ak lim nu téré lepp nga ci biir kon julit bu né war nako xamlu mom alquranul karim gën gañew gën gañew sar yu mi julle sax xamlu alquranul karim dafa bari ay ngeneel lol yu ci nek doyna ci rek li ngeen gi minde sallallahu alayhi wa sallam waxne khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu ki gën ci yeen moy ki xamlu alquran te diko xamle gën ci julit yi nak wala bok sax ci ñeca gën doyna ngeneel lolo tax kon bok yi serigne daara yi ñu war leena fonk war leena gëna jox cër war leena gëna wormal war leena gëna taxaw war leena gëna jappalé ndax kat ñom ci seen bop ñoy duggal ci den ni doomi julit yi waxe sun borom ju tedd ji di alquranul karim nga xamne ëlëk doom jo xamne duggal nañ ci dënd ba alquranul karim alquran jojé dana ram ay wajuram ëlëk yowmal qiyam dana leen jox ay martaba yu kawé yowmal qiyam kon lolu rek warna tax waru ñu doya dal ben serigne daara bokki alquranul karim moy ngeen ji wax moy wax ji geuna deug ci wax ju meuna don
julit bu ne ci la wara atté wo ak ci sunna mustafa sallallahu alayhi wa sallam niko subhanahu wa ta'ala waxe ci bir tere bi fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allah war rasul bu ngeen amé ak ñak jubo ci men bir delo len ko ci yalla ak yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam nenañu nak delo gi ci yalla moy delu ci alquranul karim delo gi ci yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam moy delu ci mom bi mi dundu ngir mu gindi len ci bu fekke bim fi bayyi ko la nak ñu delu ci sunnam ngir xam num dan doxé ci mbir momé ngeen am ak lant ci seen bir bokki alquran jang gi ak jaamo ci yalla bokku na ci jaamu yalla yi gën ci jaamu yi bokku na ci jaamu yalla yi gëna gaawa jégel jaam bi yalla julit bu ne warna gor gorlu ba mokal ci lumuy jang bis bu set wala mu gor gorlu ba fer iji bay mana jang luko jappandi ci kamil bi bes bu set te yow mi nga xamne ya ci gëna sonu ci jang gi manam di iji di takale di jëm lo man ngir jang ci dara ci bes bi yow sak bay dañ koy doublé dañ koy ñarté yonnte bi sallallahu alayhi wasallam mo wax lolou الذي يقرا القران وهو عليه شاق ويتتعتع فيه له اجران موني كيغا خامني داي جانغ القران ام تي اي جافي جافي تي ليرغي تي جانغي تيوود موي جيم غير جارينو تي يالا ديناكو تي ديفال نياري يول نياري باي يولوب جانغي اك يولوب كونا بيم كي داج غير جانغي سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم نينا من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف مم صلى الله عليه وسلم نينا كيب كو جانغ تي تيرب يالا بي دي القران الكريم وين حرف رك سونو بوروم دينا لا تي بيندال ييو و خامني دالا كوي فولال بام دون فوكيو كون ياو مي جيم دي ايدي دي تاخالي حرف وني نيار فوكيو لاي دون تي ياو نداخ جانغ غي اك جيم غي ndax dañ lay doublel pay gi kon bul ci tay wala ngay wut ben layu ñak ko jang jemal lo man waru ci julit mu dund bisub lem te laqku ci genn payuk alquran ci paye alquran ndax ubbi kamil bi tek ci sebeur rek di nga ci amub yoll deglu ko ci say nopp ñu diko jang di nga ci am yool diko jang diko tudd ci saw lammi di nga ci am yool kon ben man na la ci ñak rëcc boko de jang nak yaangi boole yépp yaangi koy xol ci say bëtt yaangi koy tudd ci saw lammi yaangi koy dégg ci say nopp bokk yi yiw wi nek kon ci alquran ci jang alquran bari na lol subhanahu wa ta'ala nena innal ladina yadluna kitaballahi wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabura ñi nga xamne dañuy jang tereb yalla bi di alquranul karim di julli di dépenser ngir yalla ci li len yalla wërsegal mo xam ci lu neubbu wala ci lu fess ñoñu yaakar nañ ne seenum commerce du lamb lutax
ndax kiñ koy jaay amna ñeek manam ki tax ñu diko def amna pay te mo leen ko ci dik ta lu wax def ko muy subhanahu wa ta'ala kon soppu nañ ci julit mu saxo jang alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena la hasada illa fi ithnatayn رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار مني جلد بي نيار ني دونغ لا ورا ني كيغا خامني يالا داكو منلو القرآن مو ديكو جانغ غودي اك بتيك دي سي جامو يالا اك كيغا خامني يالا داكو دينك علال mu diko dépenser ci yoonu yalla goudé beccet kon di jang alquranul karim ak di jël sa alal diko dello ci yalla mbir yu reey lañ fasun borom subhanahu wa ta'ala boromi martaba yu kawé lañ motax ku tedd gi sallallahu alayhi wasallam ne ñaar yoyu rek la julit bi wara ñé moromam bokki matna xam tamit ne ku ci xamalu domum alquranul karim di nga ko layo dina ko layo gi yow ëlëk ci kanam sun borom subhanahu wa ta'ala kon ku ne warna taxaw ci jangal ak njabotam alquranul karim ak diinem turu naqari rek wo tudde sa dom sallallahu alayhi wa sallam neena sa dom joju dina ko layo gi yow yawmal qiyam kon nak sa kantumak nga ñak ko jangal alquran ak ñak ko xamal diinem yoyu haq ñoo gëna dis fop ta xamal gi ngay xamal sa doom alquranul karim daraja yu kawé la la ci yalla di defal ci aljana muy nday ji ak bay bi ñom ñepp buñ doon wax ci njariñal alquran bu suba tamit duñ ko jéxal kon dañ ci yam ak yeen fofu te yaakar liñ ci jotta indi mu bool ñu jariñ kon yow mi doon deglu waxtan wi ñongi sakku ci yow nga julli wat ci ngeen gi minde sallallahu alayhi wa sallam donte da nga nan sallallahu ala muhammadin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sallallahu ala muhammadin